bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na ku lay jiiñatib sang kay naw sa mbir xamal yow ne ab dof la doo benn kat ku bànnee xam ak àdduna mag bakkan di jëfloo ko waxloo du ab sang kat bu fekkoon sa baay ak sa ndey ñoo fi gën te moomoo bakkan yow gënoo kenn kat bu fekkoon sa baay ak sa ndey baaxulit te toppoo bakkan yow nga gën ñépp kat sa baay ak sa ndey gën te jàppoo bakkan di not faw taxtil nga dib sang kat bu ab jant soo ngay fanaanee nelaw di neenal sa bëccëg du ak càng kat ne dell ak ndox ak ñam ñu naa sangu bee nga dof nag banaaxu dangay sanku kat ne dell ak lu baaxul ñu naa sang bee nga naaxu ngirug dof dangay alku kat na dell ak mooy ak tër bu rëy ak tilim ñu naa sang baa ngi li lépp jay la kat ñu lay kaw-kawee kay ziyaare ka gëm dañoo réere bon gi nga bon rekk kat bu fekkoon ñi ngi gis sa bon gi nga bon ku jug teggi lay wéy te lii xam ko kat ba kan ñañ la jiital nga far diblaram ñu naa yaa di ab sang doo benn kat yàlla nanu sunu borom dolli dimbali ci barkib sëriñ bi xaadalahu llaahu maxta